gën a fës si yéen a kaay waaw di am mbégte bu baax a baax waaw tey taxaw seetlu bi lan la ba tey ñu ngi déglu problème mu armée yooyu ñu doon jënd ba tey ñu ngi déglu ñuy wax dégg nañ sax ñu ne ministre de l'environnement am na droit kii ndax eaux et forêts yooyu mais yëpp si armée la bokk n'est-ce pas même buy jënd sax ministre des forces armées war na see yëpp wala daray xew mais nag comme ni ñu waxee dinañ jënd tour ñu doon dem def ay waxtaan fii du mujj fenn. waaw mais li ci gën a am solo rek mooy dégg nañ société civile bi waaw parce que jóg sa jógukaay jóg sa bam jotee quoi sant yi ñu doon taxaw carrément wax Macky Sall ni ko Macky Sall carrément 3e mandat waroo ko am moo xam sëriñ si la moo xam ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ jàmm Sénégal ñëpp war nañ cee taxaw parce que même bu dul dara 3e mandat jàmm ko gën waaw lu teel a am jàmm nag lu teel a firi Sénégalais yi ni 3e mandat du ko def parce que boobu ko defee rek amaana mën na firi Sénégal mais nag Sénégalais jotu nañ ni Macky Sall bu taxawee pour def 3e mandat nañ taxaw jàmmaloo moom te boobaa ay jéer rek lay mujjee ndax barki Dembo Ndiaye moom moo doon kaas ni Sénégal africain yi ni ñuy coup d'état ak yooyu waaw comme que moo koy kaas nag na wane bon exemple ba nga xam ni président bu ñëwee dina xam ni Sénégalais yi fii lañ bëgg seen réew lii mais li ci ëpp solo mooy Youssou Ndour ñu ngi koy jaajëfal waaw ñu ngi koy jaajëfal di am contentement bu baax a baax ci moom gis nañ ni muy def waaw situation sénégalais la fii moom xam nga rek comme que liggéey yomb fi moom ku fi ubbi ay entreprise pour sénégalais yi am fu si luñ jàpp dañ la war a jaajëfal dañ la war a kiiwal surtout boo ko tegee si yoon gis nañ Youssou Ndour boobu ba léegi ngi jël ay entreprise di ubbi sénégalais di ci liggéey muy investir si dëkk bi waaw ba tey adaya bu ko neexoon mit mën na dem investir feneen parce que am na même ngir réew pour defar fi réew kon gars yi sama bopp nañuy liggéey fi am doole di defar gën ñu koy gis ñu ko doon amat ñu ko doon star kon nag ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal wax dëgg